Fat Fat seen ndeyjoor ñaari mbër yaa ngi leewtoo Bou Siteu ak Aliou Fat Fat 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 ñaari mbër yaa ngi leewtoo ñu ngi ci deuxième combat de la soirée bi tey dimanche 25 décembre Thiam production woo ñu fi gën koo xam ci Baba Diaw tey Sam borom meuble yu rafet yi borom Thiam ameublement kenn du moom ndeysaan koo koy Baba Diaw ñu gën koo xam ci Thiam production Bou Siteu seen càmmoñ Aliou Fat Fat seen ndeyjoor Aliou Fat Fat cokkaas na léegi Bou Siteu tibb na suuf Aliou Fat Fat ak Bou Siteu Aliou Fat Fat ak Bou Siteu Aliou cokkaasaat na Bou Siteu ak Aliou Fat Fat Aliou laaw na léegi Bou Siteu ak Aliou Bou Siteu door na Bou Siteu ak Aliou Fat Fat buñ jàppante lamb ji jeex Bou Siteu ngi arrière Bou Siteu ngi arrière du door Bou Siteu ak Aliou Fat Fat Aliou door na léegi Bou Siteu ak Aliou Fat Fat Aliou Fat Fat moo leen woon ginnaaw Bou Siteu ngeen jàkkaarlool Bou Siteu ak Aliou Fat Fat mu ngi dox si kaan jël na ko mu ngay door ndeysaan arbitre bi sifflé waat na ku ci nekk am nga benn avertissement Aliou Fat Fat ak Bou Siteu Aliou ak Bou Siteu Aliou ak Bou Siteu Aliou a ngi dox ci kaw Bou Siteu Aliou ak Bou Siteu Bou Siteu ak Aliou Fat Fat Bou Siteu ak Aliou Fat Fat Aliou Fat Fat a ngi xeex Aliou Fat Fat ak Bou Siteu ñaari xale yi nee naa leen seen lamb ji neex na jàppante nañu jàppante nañu jàppante nañu Aliou Fat Fat ak Bou Siteu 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 Aliou Fat Fat ngi jekkalaat pour jàmm baax ku ci nekk am nga ngem ku ci nekk am nga ngem Bou Siteu ngi arrière Aliou Fat Fat daan na ko Aliou Fat Fat daan na Bou Siteu Aliou Fat Fat daan na Bou Siteu la ilaha illallah la ilaha illallah Aliou Fat Fat ngi noonu ndeysaan Aliou daan na Bou Siteu Aliou daan na Bou Siteu xoolal ma supporter Aliou Fat Fat yi xoolal ma waa Malika xoolal ma waa Malika ndeysaan supporter yaa ngi noonu ndeysaan ñu ngi noonu Aliou Fat Fat a ngi wax ak Bou Aliou a ngi wax ak Bou nekkal samay mag nekkal sama mag grand gueule kasi ñu kasi man bu ma damaa dem ba jàppee ko sama papa mais Aliou dama ñëw fekk la écurie ba fekk nga nekk ci entraînement yi métti ñu lay teg lu métti nga ne ma matu ko naa nga ne ma dama liggéey te lamb ji naa wane sama bopp waaw liggéey rek lu ko waxoon xam nga bañ ko koy fekk gudd na 5 heures ba 22 dañ koy entraîné ndax sonn lamb ji ne rek la mën a demee bàkki yàlla wante nag du sant waa Malika yëpp dundu Malika bi général da nga ñaanal am dinaa sama mag ñuy kësu waa kenn du moom yëpp moom la moo ne ma naa tee mënoon naa tëb tëb dal si kawam jàpp ko daan ko mbaa mu tuur wante dafa ne ma naa tee dal xam nga looloo ma war si lamb ji wante ñaanal samay mbokk ak samay dëkkandoo di dugg nga ba may génn tey sama roxoñ dafa fees ay ki maam Baba di ñaanal sama sëriñ borom daaru Norini ak mooy mais daan na Bou Siteu Laurent daan Bou Siteu yéen ñaar lamb ji neex la kan ci yàgg Laurent Ndiago lamb ji neex ko su diggee ci combat xam nga man xale laa man damaa wàcc bëre Bou Siteu booy xool la man boo ma du maag Bou Siteu damaa wàcc
wàcc maa ci jéem jàmm laa jógee mën naa dem bëre grand combat comme ni ko gars yi defee waaye nag maa ngi avance am ndax lan pour ñu ñëwaat ak kii bi ma nekk muy Malika delluwaat samay mbokk waaw looloo tax mu jël Bou Siteu du dara. lan nga wax waa Malika équipe waa Malika dama leen di ñaanal bu baax a baax ñu gis naa ne ma taxawee tuluxum bàyyi ma kenn yéen itam di leen sant bu baax ndax yéen seen liggéey dafa rafet quoi di ñaanal sama Abdoulaye Ndiaye sama ménageur maa ngi koy ñaanal bu baax a baax te dafa taxawu si man bu baax a baax di ko ñaanal bu baax bilaay jàpp na bu baax. mais bëri mag yi dañ ma may sax xam nga bëri mag yi dañoo bëri Mbaye Diouf damaa bëgg moom bilaay ñeme naa ko Bou Siteu xam nga dama ñeme ko man xale laa du lamb quoi xale bu ndaw laa man sama ba teguma ko saa si moom wante lamb boo baaxoo noonu quoi waaye di sant bu baax nag di leen sant nag yéen ndax yéen seen liggéey dafa metti bilaay lii bu seeti mbëri bu ne xam nga di leen ñaanal bu baax